salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp man la seen frère Ousmane Sarr donc maa ngi door a jóge si marché bi nii di door ak sama kër presque sangu sax defaguma ko ak sonn mais dama ne vidéo bi faaw ma def ko mooy par rapport ak li nga xam ne moom moo xew tey place de la nation te man ma bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé. li fa xew nag dafa doon loo xamante ne nii dañu koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem waxuñu sax li may gën a ñaawlu du li nga xam ne loolu lañ doon yuuxoo Papa Djibril Fall parce que loolu mook politique ñoo ànd souvent dafay am mais li ma gën a ñaawlu mooy par rapport ak pare-brise otom bi nga xam ne ay nit toj nañu ko ñi ko toj nag donc mënuñu ne fii la ñu bokk wala bokkuñu fii mais en tout cas ay nit ñoo xam ne ñëwoon nañ si manifestation bi ñoom ñoo ko def te xeer lañ si dóor mu toj parce que maa ngi woon fa te avant loolu di am bi Papa Djibril Fall ñëwee ba egsi ba toog am na waa joo xamante ni sax daf ko jaral dafa tëb giri bi parce que maa ngi woon si wetu giri bi ñëw pour fekk ji Papa Djibril Fall fi mu nekk ba ki nga xamante ni moom moo doon garde Papa Djibril Fall ki mu àndoon te mu sol costume bu ñuul bi moom moo doon jàppanteeg moom ba dalul si kaw Papa Djibril Fall sinon dafay dal si kawam. ñooñu nag donc kenn identifié wu leen xamuñu fan la ñu bokk xamuñu fan la ñu jugee mais en tout cas ak lu mën di xew acte bi dafa ñaaw trop comme ni ko Ousmane Sonko bindee si donc kiyam bi mu bind communiqué bi ñu wax ko si dafa doon loo xam ne man en tant que activiste dama koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam te ànduma ak ñi ko def ak fu ñu mën di bokk quand bu ñu mën di bokk li ñu def dafa ñaaw te lii kenn waru ko rafetlu te lii nag pour man warul am ci dëkk politicien man nga koy yuuxoo kenn moomul yuuxoo comme ni nga xam ne noonu la tàmm di amee mais lan moo jar ngay dem di toj pare-brise otoom mais yéen i soxor la c'est parce que loolu dara jaru ko fii ñun li ñu woote woon mooy manifestation mu réussir sénégalais yi ñëw ñu gis seen bopp te sénégalais yi ñëw nañu wuyu suñu massivement ñeneen ñi nga xam ne dañu see profité def lu leen neex ñooñu bu leen kenn bokkale Pastef wala beneen parti parce que ku bokk Pastef du jëfee noonu loolu jëfu reewande la nañ waxante dëgg am na loo xam ne nit du ko def ba ñu ma yuuxoo mais oto jàmbur bi ñu toj pare-brise bi loolu teguñu ko fenn du dëgg du yoon sonn naa nag mais dama ne faaw ma def vidéo bi donc pour leeral ñu xam ne acte bi am dañu ko ñaawlu comme bépp citoyen sénégalais jaa ngeen jëf